jàng yàlla barkeel seen jàng mot leen ko lañ ci séntu yàlla defal leen ci lu kaw seen jot te yàlla aar ñu laq ñu fa yàq laq fa suñu jaboot musal ñu ci cheytaane bu nit baag bu jinn baag seen i pexe musal ci njabootu jullit yépp ci barke Seydina Muhammad ñu góorgóorlu xam ni période yi ñu toll nit mënatul a defe sagoom waaw dañuy soo demee jamono dem ba xañ la jumaa war nga xam ni fi mu nekk kenn demeetul sagoom moo tax ñu war a bàyyi xel yu bari waaw bu ko defee boo gisee ñuy tëj buntu jàkka ji mooy nit ñi seen ñàkk discipline bu fekkoon ni ku ne am nga conscience man du ma dem ci jàkka ji te du ma yóbbu masque su ma amul masque du ma fa dem kon du ñu tëj jàkka ji mais tey jii kenn amul conscience boobu ma astaghfirullah bu bari amuñu conscience boobu waaw parce que maanaam bu ñu nee nangam boo ko deful war a dugg ci nangam boo ko defee sax boo demee boo jullee amoo julli ndax respecté woo ko si loolu am na loo xam ne suñu nee buñ te boo demee jàkk boo amul mas bul dem ndax mën nga faa jële jàngoro ba mën nga ko faa bàyyi boo fa demee amoo julli parce que loolu xolu julli demoo ko fa ndax julli su ne soo defee nangam mën nga gaañu nga def ko laa tulqu aydiyakum ila tahluka yàlla nee na bu leen dugal seen loxo ci lu leen di lor bu ko defee loolu ñàkk yëg ni nit ñi amuñu conscience boobu moo tax ñu ne bu ñuy julli nit bañ ñoo doxi ginnaaw jug te yorul masque loolu tax ñu koy def mais bu fekk nit ku nekk am nga conscience tey da awma masque du ma def jàkk ji waaw du tey boo jullee ci kër ga am julli am yéene julli ci mbooloo ndax da nga am ngànt yàlla bindal la tiyaaba julli ko mbooloo boo defee jaamu yàlla boo ko xamee da ngay noppalu waaw boo xamee jaamu yàlla da ngay noppalu doo ci sonn waaw yàlla na yàlla def ay jullit te yàlla nañu yàlla nangul suñu jaamu yàlla te koor gii ñu dëgmal yàlla nañu yàlla dimbali ba ñu yegg ci ak jàmm te yàlla nañu yàlla may wér bu ñu ko wooree te yàlla nañu yàlla nangul suñu koor yàlla mu doon suñu mujj koor ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu yàlla nag maanaam da nga koy xam soog caa dem ndax ñàkk a xam jaamu yàlla mën naa tax nga sonn ca te doo jariñ baatu laa ilaha illa allah engagement la booy jël donc soo koy wax rek yëgal ni maa ngi jël engagement ci sama borom yàlla yow loo ma wax dama ko war a def sans hésiter loo ma tere dama ko war a bay sans hésiter saa boo tuddee baatu laa ilaha illa allah na nga yëg loolu sa xol yaa ko wax moo tax soo ko gëmee rek defoon ñaareel bi boo taxawee di julli na nga gëm ni yaa ngi defar sa conscience maanaam am na lu nekk ci yow loo xam ni yëgoon na ni jëloon na engagement bi ci kanamu boromam te day fàtte loolu ngay dundal ba muy bañ a fàtte moo tax julli concentration la di dundal sa conscience pour mu lay fàtte ah saa yeeg jaamu yàlla nga de dafa am loo waxante woon ak yàlla de ni da ngay tënku ci ay ndigalam da ngay bàyyi ay tereem loolu julli ci loolu ngay xalaat ba nga xam ni boo paree ci julli gi loo nar a wax rek ni ah am na lu ma jëloon engagement de loolu nar a def ni am na lu ma jëloon engagement de man jaamu yàlla laa de lu ma neex def de waaw loolu lay julli di tabax ci yow nga xam ni foo dem rek di bàyyi xel yàlla maanaam azaka maanaam yow da nga yëg ni li nga yor moomoo ko yàllaa la ko dénk maanaam azaka ci ngay fàttaliku ah man kat yàlla dekkati li ma jox pour ma noos waaye pour ma jariñu ci jariñe ci loolu azaka loolu ngay dund loolu lay dundal la la yàlla jox ci alal pour nga noos nga jariñu ci jariñe ci waaw boo dikkee ci koor nag nga xam ni moom la ñuy dëgmal koor baatu koor al imsaaku boo koy firi ci étymologiquement nee nañ mooy tere sa bopp loolu dagal inni nazartu yawma saman falan ukallimu yawma insiyan inni nazartu lirahmani sawma maanaam Mariama dañu woon yàlla man tey dama fas yéene wooral la ci bañ a wax kon koor mooy lan mooy lu la dagan loo xam ni dagan na la naka jekk nga xëy yàlla tere la ko nga bàyyi ko loolay koor maanaam sens étymologique moo bi léegi nag boo ñëwee mu sensu sharia al imsaaku anil akli wa shurb
sharia nee na lan mooy koor mooy lekk ak naan dagan na la nga ne dinaa ko bàyyi ndax digal wa jamil muftaraat lépp loo xamante ni yàlla tere na ma ko te mu daganoon lu mel ni ki sëy lu mel ni ki nangam nangam bàyyi naa ko diggante min tuluu'il fajri ila ghurubi shams fi ma ko yàlla tere nag mooy bu fajar gi feqee ba keroog jant bi so bi niyati taabudi ma def ko nag ngir jaamoo ko yàlla donc loolu mooy koor ci sharia te mu bañ a nekk fi yawmin tuxramu fii saw te mu bañ a nekk ci bis bu ñuy tere ku ca woor maanaam lii mooy définition koor ci sharia kon nga gis ni mooy lan mooy lekk ak naan daf la daganoon nga bugg koo tere sa bakkan sëy daf la daganoon nga bugg koo tere sa bakkan waaw léegi loolu mooy koor nga def ko ci bëccëg waaw waaye nga def ko ngir ndigal moo tax yéene bi boo ko deful saa yoo xëyee da nga war a yéene wala nga yéene ci commencement ba ni man fas yaa yéene woor weer moo tax koor mbiri bakkan la donc jaamu yàlla boo xam ni jaamu yàlla bakkan maanaam sa bakkan ngay tere lu dagan lu tax ngay tere sa bakkan lu dagan pour boo xamante ni yow noot nga sa bakkan ba mu xam ni lu dagan mën nga koo tere waaye lu xaraam la kon jaxal soo demee ba réussir ni sama bakkan bi mën naa koo tere lu dagan mais kon lu xaraam kenn waxatu ko waaw kon loolu koor loolu lay jaay maanaam kii sa ba suñu bakkan bi gis nga lépp lu ñu bañal yàlla rek kii la waaw ñi dul jàpp ñi dul julli ñi dul dem jàkka ñuy tooñ ñi sàcc alalu jàmbur ñuy tooñ lépp loo def ci lu naqari yàlla wala lu la yàlla sant nga bañ a def kii la bakkan bi léegi nag boo ko notee ba yilif ko nga xam ne li ko dagan tere nga ko kon li ko dagan wax dëgg yàlla li naan li tubaab naan kii pël plus wala mooy nag sagam yow li ko dagan man nga ko ni bu ko bàyyi bu bàyyi ko kon wax yëggal li ko dagan war nga koo mën ni nag bàyyi ko bu bàyyi ko bu fekkee koor nga dëgg la ci yow waaw waaye am na ñoo xam ne dañuy or aada gaañaa ngi woor naa woor rus naa di lekk nit ñi bañ a woor kooku moom koor bu ko jëriñ dara moom la yàlla naan ñooñu xiif doog lañ ci am waaw mais ki nga xam ni koor gi yàlla tax mu bàyyi ko yàlla moo ni bul lekk du ma lekk yàlla moo ni bul naan du ma naan donte dama nekk ci ndànd fay bu kenn nekkul yàlla moom ko sant kooku kii koo woore noonu yaakaar naa ne boo gisee yonent bi naan boo wooree ba jeex sa bàkkaar yëpp jeex na loolu mooy tax parce que li la dagan nga bàyyi ko ngir yàlla kon lu la dagan kenn waxatul waaw kon kenn waxatul loolu dagan boo defee kon koor noonu lay jariñ bi bakkan ngay xeexal bakkan waaw moo tax kuy woor ba pare nekk fa di def ay ñàkk fayda ko xam ne ni yàlla taxul woon muy woor waaw yow li la dagan nga xam ko sa bakkan ba pare nekk ci ay détails yàlla taxul woon ngay woor waaw moo tax koor jaamu yàlla doy waar boo xam ne bala nga ciy dugg na nga xam li ngay dugg lan la yàlla ñu ko yàlla may ñu fekk ko jàmm yàlla na ko yow salaamaaleykum wa rahmatullah